Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baada zalika gannaaw bu mu ko waxee jàngal wa araahu mu wan ko ayaat yi ay kéemaanam moom yàlla wa tajalla mu feeñ lahu bi kamali zaati mu feeñalal ko matu jëmmam bi gannaaw loolu yàlla rañaane na yonentam bi wan koy kéemaanam feeñalal ko matu jëmmam bi wa aataaw mu jox ko ilmal awalina xam-xamu way njëkk wal axarina ak xam-xamu way mujj lépp la yonent xam wa zaada lahu mu dolli ko nag ala dalika ci loolu yàlla dolliwaat ko ku jox yàlla jox lii lu defati te gannaaw ba ko yàlla joxee lii yàlla dolliwaat na ko wa qaala lahu mu ne ko baada dalika gannaaw loolu wa qul rabbi zidni ilman wax ma nag naa la dolliwaat kon mooy bul toog góorgóorlu sabablul utal ndollan maa ngi ndollan man yàlla kon ñi nit nañu ut ndollan ci yàlla wax na ko jàngal te moo féetewoo war ko jox lépp luy xam-xam jox na ko lépp ne ko nag nee ma naa la dolli waaw ndax ñun duñ bëgg ndollan kon ci yàlla kay kon yoon ya ñuy jaar ba am ndollan nañ koy bëgg nañ koy jaar fa bi haada ci lii taalamu ngay xamee yow ne an al abda naka jaam laa matmaa lahu fi ihaatati ma inda sayyidihi wa mawlaahu te bi haada ci lii ma wax ci yii melokaan taalamu ngay xam ne an al abda naka jaam laa matmaa lahu munul fukkale munul bëgg mukk ba mën a dajal li nekk ci sangam li ci yàlla kenn mënu ko jeexal ndax jii mën na la ko xamal li ci yàlla kenn mënu ko jeexal wala ahadun déet kenn yastaxni muy womal billahi ci yàlla wa yaalamu muy xam ne annama indahu naka la nekk fa yàlla baaxin annama indahu naka li nekk ci moom jaam bi baaxin luy def la dannan ba àddina faw bu ko kenn foog wala ahadun yastaxni billahi wa yaalamu annama indahu baaxin dannan bu kenn foog ne ndax li mu am doyloo na ba du soxlaal yàlla ba jamono ba faw déedéet bu kenn foog bal li fi nekk kay maa tatlubu li nga xam ne yaa ngi koy sàkku jamono bu nekk di ko bëgg amaamaka mu ngi sa kanam gën ko yóotu rek wa ma haada ànd ak lii nag fa inni naka man Cheikh Ibrahima lii ma wax yëpp nag di leen xiir ci ngeen yor melokaan bu baax ngeen koyal seen yitte ngeen bari lu ngeen di teew ci jotaayu tudd yàlla yi jotaayu borom xam-xam yi ci yàlla ànd ak lii lépp ma wax kat fa inni naka man ankum ci yéen raadin ku leen gërëm laa man nag ku leen gërëm laa fi kasiirin min al awqaat yëpp ci jamono yi daal damay ngërëm laa leen yoreel dama leen gërëm lool fi amri zawiyati ci mbiru zawiya bi zawiya ci tarixa tijaan buñ ko waxee mooy daanaka jàkka la néeg la boo xam ne dañ koo def muy daje waayu taalibi tijaan yi di ko tudd yàlla di ko jullee kon man Cheikh Ibrahima bi leen di xiir ci yi melokaan gërëm naa ni ngeen di ñëwee ci zawiya bi gërëm naa seen melokaan lool gërëm naa leen lool wa amri aqi wa aqikum ci sama mbiru mbokk itam di seen mbokk gërëm naa leen ci it ni ngeen di jëflanteeg moom wa fi amri jamil jiraani ak mboolem dëkkandoor yi ni ngeen mel ak ñoom it lu ma gërëm la rafetlu naa lépp waaye nag ànd ak yooyu yëpp maa ngi leen di dénkaat yi ma leen dénk kon nit ànd ak la ma leen dénk lépp teewul ne man gërëm naa leen gërmande yi walaw laa ilmi bu fekkoon ne damaa walaw laa ilmi bu fekkuloon ne damaa xam bi annakum naka yéen taamaloona da ngeen jëfee bi wasiyat yi ci sama ndénkaane yi ma leen dénk kon de la maa arsaltuha ilaykum doonu ma leen yónnee ndénkaane yi su ma xamoon ne lii ma leen di dénk du ngeen ko jëfee du ma leen ko jox mukk muy ay ndénkaane yu ma leen di dénk kon xam gu ma xam ne di ngeen def sama ndigal laa moo tax ma di leen digal ndigal yi su ma inni naka man Cheikh Ibrahim asalullah maa ngi ñaan yàlla tabaraka wa taala kawe na sama gën a daraja an yàquta mu téye bi ay jiikum ci seen loxo ila kamali maarifatihi ba jëm ci xam gëkk gën a kawe ila kamali maarifatihi ba jëm ci xam yàlla ga gën a kawe daraja ci xam yàlla yal na yàlla téye seen loxo ba yeggal leen foofu wa yatawalaana te mu méngoo suñu mbir wa yatawalaakum te méngoo seen mbir yëpp ndax ku yàlla méngooy mbiram rek koo ko baax na àddina ak àllaaxira foofu moom yàlla yatawalla saalihina mooy ci méngoo mbiru ñu yiw ñi yatawalla saalihina mu méngoo ñu yiw ñi
nga suñ lépp wasalaamu lettre bi yem foofu wa kataba bind bi lettre Ibrahima ibn Alaaji Abdallahi Tijaani yi mu ngi ko bindee Koosi di muidun muy dellu di baamuwaat nag asalaamaaleykum bi nga xam ne waxoon na ko mu ngi koy waxaat ci mujjug lettre bi wa ala kulli man damahu majlisukum ak képp koo xam ne seen jotaayu xam-xam bi ngeen di toog mu ngi ci bokk rek nuyoo bi na ñëwaale ci moom majlisukum fayyit seen jotaayu xam-xam de jotaayu xam-xam bu tedd la bu sell la mu ngi bind lettre bi en 1350 alf wa 350 hijriya ci la bindee lettre bi ca Koosi radiallahu taala anhu wa nafaana allahu bi barakatuh wassalaamu aleykum wa rahmatullah ألف ثم هذه من مجل فيلتي جميلا ألف ثم هذه من مجل فيلتي جميلا بركان باء وراء ألف ثم هذه من مجل فيلتي جميلا ألف ثم هذه من مجل فيلتي جميلا فوق جيلم جبال برهام دوجت لا إليك لا تلا لقايد جاني ألف ثم ألف مجل فيلتي جميلا وفلني ملن تركون كيلن الفضنا وبلن تيل بلن جيو قايد جاني ألف ثم ألف مجل فيلتي جميلا ولفنك زي إرصاواجي كنت لغيني يمدلن برفض الحبين قايد جاني ألف ثم ألف مجل فيلتي جميلا تاجي جانج جلي سير دبل فاتل دار بجلي جلي نعم قايد جاني ألف ثم ألف مجل فيلتي جميلا ما وارو جينا وارو نغضي سيد نمغلي سيوكين مسلم تجاني ألف ثم ألف مجل فيلتي جميلا مرحمة تنجر البن مولن حبيل الأنبياء مجمع حبيل الأولياء تجاني ألف ثم ألف مجل فيلتي جميلا أصبر محمد الله يلا تلكنت وهي تدامون نانظر الموجة جنولك في غتجاني ألف ثم ألف مجل فيلتي جميلا موجة كل ما جنگل فيقول ما هي من نعيم الجر جايتي جاني ألف ثم ألف مجل فيلتي جميلا أفضل تقدسنت حينما نكان المرحى مجل فيلتي وجعل السوداني ألف ثم ألف مجل فيلتي جميلا فأنقى بر الله مولي فولي بجامع الرحمن المولي جل التجاني ألف ثم ألف مجل فيلتي جميلا أنقى عادي لهم لجبلي بفجامي الله المولي جل التجاني ألف ثم ألف مجل فيلتي جميلا يفهم وجهك أحد الجيل كل وامر قبلة من أنزل التجاني ألف ثم ألف مجل فيلتي جميلا وهم دلم قايين سلم بكل تنتلقون للخمي باهم ويرمو تلبياني ألف ثم ألف مجل فيلتي جميلا يغدي جنب الله وعلقت ملاليا قد مقدم ولفاي مدن تجاني ألف ثم ألف مجل فيلتي جميلا أكل برهان يضع جنبك المباهم ومجزم يقرجا ويفاني ألف ثم ألف مجل فيلتي جميلا أكل ما برهان من يقرجين وواجب كون مرة لبداني ألف ثم ألف مجل فيلتي جميلا ويلا نيوغي أنت بركبا وبرهام كما ينبابني هم داني ألف ثم ألف مجل فيلتي جميلا إنا يطلع بنا أنت بركبا وبرهام هداية الرحمن يسلم البلدان ألف ثم ألف مجل فيلتي جميلا مسلم مسلم أكل مكمي مبرهام تلاقي ويمنان بركبي جاني ألف ثم
yëngal ma jël fay lu fi jaar joñu ñuy naane gili ko barahama lañ sakul nga tappe ma bàyyi ñoo lañ mi ngeen ci xeet ci baaxu tijaane barahama barahama ali fontama yëngal ma jël fay lu fi jaar joñu ñuy naane gili ci yeneen ko jëli koo xam ne day rëy gili asal moo ñu xamalaan gaay tijaane barahama barahama ali fontama yëngal ma jël fay lu fi jaar joñu ñuy naane bu leen di ngañu saawaay bu leen di yett saawaay ci kaaru sawxu la naa min tame tijaane barahama barahama ali fontama yëngal ma jël fay lu fi jaar joñu ñuy naane koosi koosi laay kaf lu ñu naane leen foofu la fay di wa daan waane gaay tijaane barahama barahama ali fontama yëngal ma jël fay lu fi jaar joñu ñuy naane agan di ga ñaangi la ñaan ci baaxu borom mu ko doñu yaan gaay tijaane barahama barahama ali fontama yëngal ma jël fay lu fi jaar joñu ñuy naane amina amina yéen gaay yi wax leen amin yàlla yàlla joñu lu ñu def barke amin barahama ali fontama yëngal ma jël fay lu fi jaar joñu ñuy naane amina amina yéen gaay yi wax leen amin yàlla yàlla joñu lu ñu def barke amin barahama ali fontama yëngal ma jël fay lu fi jaar joñu ñuy naane barahama ali fontama yëngal ma jël fay lu fi jaar joñu ñuy naane barahama ali fontama yëngal ma jël fay lu fi jaar joñu ñuy naane fatadallat bismillahi rahmani rahim baabu saani buntab ñaareel ci jawaabu rasail fil fatawa ci tontu ay laaj la ko bàyyi def kon nag ñoo ngi woon ci wafaaya yi ni ngeen ko xamee ndénkaane yi tey ñoo ngi jël ci fatawa yi di ko booleeg wafaaya yi kon bii mooy ar-risala ula min al fatawa lettre bu njëkk ci ubbee yi bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim wasalli asali azali al azal ala sayidina muhammadin حتى قدره ومقداره العظيم ولا وصل أصل أزل الأزل على سيدنا محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم وصل أزل أزل الأزل على سيدنا محمد حق قدره ومقدار العظيم ورد أزل أزل الأزل عن خليفة الله في سائر مملكته ومكون سائر الأنام وبعد junj la boo xam nag nañ ci xamee ne bàyyi yii mu bëgg a wax tey lamboo na ay xaqaaiq yu xóot kon bismillahi rahmaani rahim nañ ko daan tàmbalee alhamdulilahi rabbil alamin a sant yàlla mi nga xam ne mooy arrahman rahim mu ne jullit azalu azali azal jullit azalu azali azal na nekk ci ala sayidina muhammadin xaq qadrihi wa miqdaaril azim kenn darajay muhammad daraja bu ci gën a kawe warida azali azalil azal ba tey ngeen mandeeg azalu azalil azal yàlla na nekk an xalifatillahi ki nga xam ne mooy xalifa bi yàlla fi saairi mamlakatihi ci mbooleem fu yàlla di yàlla wa mukawwini saairil anaami moom mi nga xam ne mooy nekk mbooleem bindeef yi mooy nekk mbooleem bindeef yi wala moo nekkal nekk mbooleem bindeef yi wa baadu gannaaw loolu faqad waqaftu jot naa an ala asilatika ci sa laaj yi nga ma laaj wa farixtu biha gaayatal faraxi ma bég ci dayab mbégte wa inni naka man aktubu lakka maa ngi lay bindal aljawaaba tontu yi nga xam ne maa ngi koy tontu am ha ci laaj yi nga may laaj muxtasaran muy loo xam ne nag yu ñu tënk la tontu bi duma ko guddal dama koy tënk min gayri taanuqin fil xitaabi ci lu dul
may jëfeel waxin yi ci lu dul may soril waxin bi ba mu jëfee dégg amma xaqiqatu suluk amma bu ngeen ko déggee ci arab rek waxa fa tàmbalee amma mooy waaye nangam nag moom kon wax na waxati ci bind dafa doon laaj ay laaj yu bari bàyyi koy tontu ñu déggee amma rek tontu la ci yenn laaj yi ko ki ko doon laaj di laaj xaqiqatu suluk la ko laajoon bàyyi ko ciy tontu ne ko amma xaqiqatu suluk yi dëggi suluk fa hiya at taqwa fi zahiri wa batin mooy ragal yàlla ci lu feeñ ak lu nëbb suluk di ngeen dégg bàyyi doon jàngale ca wasaaya yi jiitu woon bàyyi ne dëggi suluk mooy ragal yàlla ci lu feeñ ak lu nëbb wa hiya moom ragal yàlla imtisaalul amri mooy jëfee ndigal yi wajtinaabu nahyi ak bàyyi tere yi alal wajhi alladi yarda ci anam ba nga xam ne noonu la ko yàlla gërëmee laa alal wajhi alladi tarda du jëw ci anam ba mu gërëmee toppul ndigal yi ak tere yi na yàlla gërëmee waaye du nga topp leen comme yow na nga gërëmee wa hiya moom sulooku soobu xablal jës bi njëkk nga amuk jës bu nee na xijaabun kiiraay la wa baadahu gannaawu jës bu nag nga bëgg a def soobu nee na loolu kamaalun ak mat la leeraloon nañ ci yu jiitu woon lan mooy sulooku ak lan mooy jës bu sulook tegu ci yoon bi nga xam ne mooy yoonu sharia jës bu mooy yàlla baaxee la indi la ci boppam li ci téyam nee na soobu njëkk nga am jës bu nag hijaab la kiiraay la soobu gannaaw jës bu nag loola mooy ak mat fal xaasilu li am dëgg-dëgg mooy anna maqaamaati diin salaasatu maqaamaay diine yi salaasa la diine dafa am ay maqaama mooy darajaat daraja yi diine am ñett daraja la al islaamu wal imaanu wal ixsaanu wa kulluha ñoom ñooñu yëpp manaziluha ay wàccuwaayam salaasatu ñett la ñett yooyu mu tudd islam iman ihsan benn bu ci nekk am na wàccuwaay am na ñetti wàccuwaay wa awalu manazilil islami wàccuwaayu islam ba ci njëkk ak tawbatu mooy tawba tuub wa taaniha ñaareel ba al istiqamatu mooy gannaaw boo tuubee nga jub tegu ci yoon wi jub wa taalitu ñetteel ba ak taqwa mooy ragal yàlla kon islam ñetti wàccuwaayam mooy tawbatu istiqamatu taqwa wa amal imaanu iman nag fa awalu manazilihi wàccuwaayam bu njëkk ba asitku mooy dëggu wal ixlaasu wa taani ñaareel ba al ixlaasu mooy sellal dëggu ci li nga nekk ñaareel ba mooy nga sellal ci li ngay jëf wa saalisu ñetteel ba ak tumaninatu mooy dal kon iman ñetti manazilam al ixlaas sidqu ixlaas tumanina wa amma al ixsaanu ixsaan itam fa awalu manazilihi wàccuwaayam bu njëkk al muraqabatu mooy fuuglu mooy contrôler lépp looy def wasaani ñaareel ba al mushahadatu mooy janoo ak yàlla wasaalisu ñetteel ba al maarifatu mooy xam yàlla ihsaan moo ci gën a koy daraja moom it am na ñetti wàccuwaay bu njëkk ba mooy muraqabatu ñaareel ba mushahadatu ñetteel ba maarifatu billah wa taarifu na nga xam nag ne ana al abda naka jaam qabla al maarifati njëkk mu am maarifa mahjubun ku ñu yiir la kenn yàlla wa rujoohu dellul ila tawbati ca tawba delluwaat ca tawba baadal maarifati gannaaw xam huwa moom ak suluku mooy soobu fil jëf bi bi ixtisaari nee na jaam bi njëkk mu am maarifatu ku ñu yiir kenn yàlla la xamul dara ci kenn yàlla lu yàlla nekkee di yàlla xamu ca dara
gannaaw bu mu delloo ca tuub nag njëkk gannaaw bu mu amee maarifatu dellu ca tuub nee na loolu mooy sulóot baadal jëf wala mooy sulóot fil jëf wa amma i'taa'uka li tariqati kon tontu la laaj la woon bu mu ko laaj tontu na ko ca loola mu ngi ñëwaat ci beneen laaj bi muy tontuwaat wa amma i'taa'uka li tariqati joxe bi nga xam ne nag da nga ko war a jox wala jox biñ la war a jox yow tariqa joxe bi nga war a joxe yow tariqa maanaam ku bëgg a nekk njiit ci tariqa bi mu mel ni dafay laaj lu ko def mu nekk di njiit ci tariqa bi ba mën a joxe tariqa bi bàyyi ne ko fa kawnuka al aana muridan nga nekk ci waxtu wii di taalibe xayrun laka moo gën ci yow min an takuna cheikhan nga nekk di sëriñ jamono yi nga toll nga nekk taalibe moo gën ci yow nga nekk sëriñ ci tariqa bi wasa takunu xel si ngaa nekk sax cheikhan di sëriñ fiyaa ci tariqa bi bi hawlillahi ci kattanu yàlla wa quwwati ak dooleem di nga nekk sëriñ ci kanam de waaye jamono yii nga nekk taalibe moo gën ci yow wa taqdiimu jiital nit ci tariqa bi muy muqaddam jiital nit def ko muy muqaddam ci tariqa tijaan min a cheikh ak tijaani yi la xëye ci Cheikh Ahmad Tidiane rek lay jógee du jógee ci keneen ku dul Cheikh Ahmad Tidiane koo gis ñu def ko muqaddam ci tariqa tijaan rek Cheikh Ahmad Tidiane na ko def du keneen kon yow bu yittewoo nekk di muqaddam nekkal di taalibe ci jamono yi taalibe junee ci yow bu fekkee war ngaa nekk di muqaddam Cheikh Ahmad Tidiane dina la ko def bul yàkkamti mata qaddama ko cheikhu fu ne Cheikh Ahmad Tidiane jiitalee rek nga nekk muqaddam fiha ci tariqa bi fasiru di nga mujj kon cheikhan di sëriñ ahbabta am karihta bëgg nga wala bañ nga yaa xam luñ ci doon bu la Cheikh Ahmad Tidiane tànnee nga war a nekk sëriñ cheikh rek foog di nga ko nekk nga bëgg nga bañ a nekk kon bu leen yàkkamti léppal ci loxo Cheikh Ahmad Tidiane wa amma al aarifuuna billahi laaj na ca bàyyi ko ci tontu wa amma al aarifuuna yi fa azwaaquhum seenu mbëggeel muxtalifatun lu wute la aarifuuna billah seen mbëggeel lu wute la wa ishaaratuhum seen junj yi ila shay'in ci dara ila shay'in waahidin ci benn jubluwaay rek la aarifoona billahi yi seen mbëggeel lu wutee la waaye seen jubluwaay moom benn la tontub laaj la ci laaj wa maa dalika ànd ak nag loolu ma la wax yëpp ida jalasa al aarifaani yatazakaraani fi l maarifi fa kullun yukshafu lahu an xadrati l gaybi maa laa yukshafu li gayrihi ñaari aarif jamono bu ñu toogee di waxtaan rek di fàttaliwante ci yàlla di leeral seen xam-xam waxinu santante yàlla di wax ci wàllu maarifatu billah nee na kenn ku ci nekk yàlla dina ko uññil ci pëyam bi loo xam ne du ko wuññil keneen ñaari aarif billah bu ñu toogee di waxtaan kenn ku ci nekk di nga jëlee ci sa morom xam-xam boo xam ne bu taxuloon ak toogaay baag waxtaan wa doo ko am mukk kon ndénkaane la ne ay aarifoona billah dañu woor di dajee di waxtaan wa zalika loolu nag ñu mën a am ku nekk di jëlee ci moromam xam-xam di barakati ijtimaai nuurihima ñoo ngi koy amee ci barkeet seen dajee seen ñaari leer yi kenn ku ci nekk leeru xamam dajee bu morom ma mooy tax xam-xam yooyu di leen ñëwal ndax du looy préparé ci benn téere du lu bind mu nekk comme discours waaye foo toogee di wax rek xam-xam dala koy ñëwalee ngay wax rek ku nekk ci yéen bu seetloo loolu dina koy ñëwal kon nag leeru xam nga mooy génnee ci yow di ko seeg leeru keneen ci ngay waxal ku nekk di jëlee ci moromam loo xam ne doonu ko am lu dul ci waxtaan woowu kon di leen dajee di waxtaan wa maarifatul maqaamaati xam maqaama yi nga xam ne tudd na leen ca gannaaw nga xam leen muwakkalun ilal masaayixi ilal masaayix ñoo ngi ko dénk sëriñ see ko war bu ngeen bëggee xam maqaamaat yooyu rek dem leen ci sëriñ si
fa amma anta waaye yow nag faqad daxalta fi maqaami siddiqiyati yow mii may waxal nag yàlla baaxee na la dugg nga ci maqaama siddiqiya ak siddiqiya foofu ko daraja waaye taalibe bii bàyyi di waxal nee na ko yow dugg nga maqaama siddiqiya wa asalullah tabaraka wa taala maa ngi ñaan yàlla mu kowe mi an yamuddaka bi inaayatihi mu yokk la ndimbalam dawaami sëyri nga takkoog di dox ci péyam bi wa taraxi di yéeg ci péyu yàlla wa huma ñoom ñaar maariful maarifi mooy xamu xam yi di jamono bu nekk di def péyu ak taraxi nee na mooy xamu xam yi yàlla ngi ndollan jamono bu nekk bu leen wax ni sama tar bi pare na rek naa taxawal suma jubluwaay ci yàlla déedéet gënu la sawar gënu la tegu ci yoon di def sëyru di def tarax yi bàyyi nee na ci sëyru tarax yi la ñuy amee maarifatul maarif wa amma muridaata te ñaari taalibe yi nag beneen laaj la bu ko bàyyi di tontuwaat te ñaari taalibe yi nga xam ne yaa ngi may wax ci seen mbir faqad jaddatu lahumal wirda beesalal naa leen seen wirda tarixati yàlla beesal dinay am taalibe léeg-léeg mu toll koo xam ne ak màggat yóbul na ko lool ku ko beesalaatal dana yëgaat yokkute ci biiram dana gën a teguwaat ci siraatal mustaqim ba mën a yëgaat su fam na mucc yàlla te it bàyyi na bu ñu juumee def loo xam ne da koy faral di dagg bu jokkuwaatee rek yàlla mën na ko jokkaat ci barkeet jokkul ci sëriñam mu teguwaat ci siraatal mustaqim kon nag ñoom ñaar beesal naa leen seen wirda te wa azimtu lahuma fi xamsi miatin min salaatil fatihi lima ughliqa fil awqaati salaasa jox naa leen ndigal itam ci juróomi téeméeri salaatul fatiha ci ñetti waxtu yi wal yalzima nañu taqoo nag aadaka sa kóllëre yow sëriñ bi wa mahabataka te nañ la bëgg itam wa xidmataka te nañ lay liggéeyal itam fu ñu toll loolu la bàyyi dénk ñaari taalibe yooyu beesalal naa leen seen wirda jox naa leen digal ci juróomi téeméeri salaatu faatiha ci ñetti waxtu yi waaye nag nañ takkoo ak sa kóllëre nañuy matal kóllëre bi am sa digganteeg ñoom te nañ la bëgg itam te nañ la liggéeyal itam ngeen déggee ci li ngeen ciy déggee faqad damantu lahuma ala allahi alfath al akbar warlul naa leen ci yàlla ubbeeku bu mag bi fathul akbar warlul naa leen ko wasalaamu lettre bi yam foofu di bu njëkk ci fatawa yi wa kataba ci bind lettre bi mooy Ibrahima ibn Alaaji Abdallahi Tijaani wallahu almuwaffiq yàlla moo doon dëppale na ma tontu ci kon nag am 1349 ci juillet la bàyyi bind bii lettre bi wal ajiba lil alaama al muridi sadiq Mouhamadul Amin Chaqar Tijaani yi moo bindoon doon laaj bàyyi booy tontu ko yooyu tontu kon faslun bunta ngi di wax arisala athaniya min al fatawa di lettre ñaareel ci fatawa yi tontu yi bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin xaqa qadri wa miqdaari al azim muxtasarul ajiba tontu la yoo xam ne yu may gàttal lay doon li am nii naka man bàyyi ixtasartuha tënk naa tontu yi jiddan lool lu tax xawfan ngir ragal ku ma ragal ala nafsi ci sama bopp min ibahati sirri ci feeñal mbóot damay bañ a feeñal mbóot moo tax may gàttal lool tontu yi ma lay nar a tontu ci kon xutbu kon laajee réyoon na tontu ba cay njëkk ci mbiru xutbu la koy tontu kon xutbu la ko laajoon ay solom bàyyi na ko fal xutbu tajallin feeñu waay la min tajalliyaatil xaqi ci feeñu waayu yàlla xutbu feeñu waay la ci feeñu waayu yàlla yi yus moo dana boole moom xutbu saaira tajalliyaati mbooleem tajalliyaatu yàlla mbooleem feeñu waayu yàlla rek xutbu daf ko yore daf koy feeñoo
daf koy melowoo wal jannatu àjjana wa ma fiha ak lépp lu nekk ci àjjana min saa'iri tajaliyaat ci mboolem tajaliyaat yi mboolem feeñuwaay yi fa hiya moom tajalin benn feeñuwaay benn tajaliya la rek min tajaliyaatil xutbi ci feeñuwaayu xutb àjjana ak li ci nekk ci xiwal lépp nee na feeñuwaay la rek ci benn feeñuwaayu xutb wa maaha mu ngi ànd ak moom xamsata achara awalima fukki aalam ak juróom fukki aalam mooy àddina fukki àddina ak juróom day ànd ak moom kulluha yooyu aalam yëpp yamudduha wa yataffaru mag ci mbooleem jamono barab kon ñun am nañu royuwaay ci moom royuwaay bi gën a rafet wa fi cheikhikum ak ci seen sëriñ itam ak tijaan yi Cheikh Ahmad Tijaan it am ngeen ci moom royuwaay bu mat sëkk wala boobu wa fi cheikhikum ci seen sëriñ Mawlaana Cheikh Ahmad Tijaan koo xam ne melul melokaan yi ñu wax nekk na ci moo digganteem ak Cheikh Ahmad Tidiane baadun ak soree nga fa ak soree gu réy nga fa fa innahu naka moom Cheikh Ahmad Tidiane kaana nekkoon na kattuuman di nëbbkat ci mbóot da daan nëbb mbóot lool kattuuman di nëbbkat li sirri ci lépp luy mbóot wa kaana nekkoon na it yan sudu di tagg yan sudu di wéy kasiran lu bari yii wéy yan wéy asirru indi fi baytin lahu xuluqun daat mafatihuhu walbaabu maqfulun laa yaktumu sirra illa kullu fi siqatin wa sirru inda liaami nnaasi mafsulun Cheikh Ahmad Tidiane daan na wax yii wéy lu bari mu ne asirru mbóot indi fi man Cheikh Ahmad Tidiane ci baytin mu ngi ci néeg boo xam ne lahu xuluqun dafa am tëjukaay daat boo xam ne sànku na réer na mafaatihu ay caabim néeg boo xam ne dañ ko tëj te ay caabim réer na nee na mbóot ci man ci néeg boobu la nekk wal baabu te bunt bi ñu mën a jaar ba yegg ci yooyu mbóot maxfuulun xomb nañ ko tëj nañ ko caabi yi réer na sirru ci man noonu la mel laa yaktumu sirra illa kullu fi siqatin laa yaktumu du nëbb ak sirra mbóot illa kullu fi siqatin lu dul koo xam ne borom kóllëre la borom kóllëre rek mooy nëbb mbóot wa sirru mbóot inda li amin naasi fa nit ñu bon ña mag soolun lu ñuy joxe la rek di ko waxe suñu toll kon ñu baax ñaa ngi nëbb mbóot ñu bon ñaa ngi feeñal mbóot kon bokk leen ci ñu baax ñi nëbb mbóot yi wa yaqulu dana wax it moom Cheikh Ahmad Tidiane ne sudurul ahraari kuburul asraari sudurul ahraari dënn gor yi kuburul asraari mooy bàmmeelu mbóot yi gor yi seen xol yi seen dënn yi moo nekk bàmmeel yi ñuy sul mbóot yi ñu dégg wax yàlla baaxee ba mbóot yi dugg ci sa biir dënn defal ne dënn bi mooy doon bàmmeelu mbóot yooyu bàmmeel nag du lu ñuy dugg sa génn ku ca xas ba dugg rek dugg na ci na mbóot yi kon nekk ci biir dënn yi néew bi ci bàmmeel bi xatta inna lakum ba sax nekk na ñeel leen fi hada al abdi ci bii jaam alxaqiir bu xeebu bii di wax ak yéen kaatibihi ki nga xam ne moo bind bii lettre ci dalika ci lii mu leen di dénk uswatun royuwaay bu rafet ci moom wax na leen ne am ngeen royuwaay ci Cheikh Ahmad Tidiane wax na leen ne am ngeen royuwaay ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko aaya bi waxee mu ne waaye jaam bii sax di bind waaleykum asalaam wa rahmatullah jaam bii di bind bii lettre sax di jaam boo xam ne bu xeebu la nee na moom sax royuwaay la war a doon ci yéen fa inna hada al ilma naka bii xam-xam di xam-xamu maarifatu billah
waaleykum asalaam kaana nekk na indi fi man Cheikh Ibrahim mundu muddatin ab diir bu yàgg tawilatin boo xam ne diir bu yàgg la mu nekk ci man moom xam-xam bi te wama samia déggul min nii ci man ahadun kenn maa loo xam ne yadulluhu dana ko tegtale ala anna indi ne nekk na ci man ilman xam-xam xaasan boo xam ne man maa ko jagowoo min saa'iri ahbaab yi ci lu dul man samay soppe yi samay àndandoor yi am xam-xam bi woo jiraan yi ak samay dëkkandoor yi xam-xam ba nekk ci ñoom te fekk loolu yëpp kat xam-xam baa ngeeg man waaye kenn mosul yëg ci man sama waxin mbaa sama benn melokaan ne am na lu ma xam lu dul loo xam ne samay soppe yeeg samay dëkkandoor yi xam nañ xatta ata ba ñëw nag amrullahi ndigalu yàlla amrullahi mbirum yàlla taala kowe na lii ma xam naka jekk xam-xam la ci man bàyyi nee na qad tamma fati inda mahdi wa qad hanat jamiu rijalil ghaybi tahta ghada'i bàyyi nee na li ma xam-xam la boo xam ne nekk na ci man ba may nekk di liir di nekk ci sama diggante loxo yaay muy wuuf xam-xam bi nekk na ci man kon de mu ne war naa mën a nekk yéen seen royuwaay booba ba léegi jamono bii mbóot bi mu ngi nekk ci man ma nëbb ko kenn du ma gis ba yëg ci sama waxin yëg ci sama dara ne man xam naa loo xam ne sama soppe sama xarit yeeg samay dëkkandoor yi xamuñu ko kon kay man war naa nekk seen royuwaay bu baax kon noonu laa nëbbee woon lépp ba mbirum yàlla yegg bi mbirum yàlla yegsee nag feeñ jot na foofa la yàlla nammee feeñal ma nag feeñal na ma comme ni mu ko waxee woon ci lettre yi jàll bu leen nekk mukk jaamu bëgg a feeñ bu leen nekk mukk jaamu bëgg a nëbb nekk leen di jaamu yàlla rek bu yàlla nammee ci yéen feeñ feeñ a gën ci yéen bu yàlla nammee ci yéen nëbboo gën ci yéen kon bu leen di feeñal mbóot yi ngir bëgg a feeñ ndénkaane yu mag yooyu nañ ko sàmm wa ahmaduhu maa ngi koy sant moom yàlla wa ashkuruhu te maa ngi koy gërëm ala zalika ci loolu mu ma defal ma mën a nëbb mbóot mi ba mu yegg ci yàlla nammee mu feeñee ko lu taxit ndax fa nax nu ñun bàyyee wax de ak saadaatu sang yi ñun sang yi almalamitiyatu ñun ñooy sang yi nga xam ne almalamitiyatu la ñu mooy ñu yàlla def ñu njiitu xeet yi ñoom ñoo donnoo ci yonent bi lu xeet bi war a wéyee di ummatu muhammad rasulillah sallallahu alayhi wa sallam kon ñun la kon fa sha'nu naa sunu mbir sitrul maqaamaati mooy suturaal maqaama yi loolu mooy sunu mbir ñun watarkul karamaati ak bàyyi karama bàyyi di feeñal karama fu ñu toll di wanewu ne ñun la ci suñu wax ak suñu jëfin di feeñal ay karama ay xarbaax nee na loolu di sunu mbir di sunu mbir takat képp kuy man feeñal mbóot yonent la ko dàq sallallahu alayhi wa sallam kon kay ñi doon yonent bi doon wàll nañ loolu ci moom waaye duñ ko feeñal wa kullu fii hirfatin borom métier bu nekk ci hirfati yi ci métier am rek la nekk borom métier mu nekk ci métier am la nekk ci ñun almalamitiyatu sunu mbir mooy suturaal maqaama yi te bàyyi karamaat yi loolu mooy suñu métier kon nag kenn ku nekk ci métier am la nekk wa kullu fii suxlin borom liggéey bu nekk rek ci suxli yi mu ci liggéeyam lii mooy suñu liggéey ñoom laa na daa duñu woote daawa benn woote boo xam ne bii dañ ciy woote wooneen ñoo mel nii ngir bëgg a feeñ rek ñun duñu def loolu wala maziyatan wala xususiyatan du caageen muy nekk loo xam ne jagoo jagle boo xam ne dafa matale wala jagle boo xam ne gi xeetu jagle la ci jagle yi amul ci dara loo xam ne ñun dañ ko cay feeñal bay def daawa wala naxtamu du ñu yittewu bi xarqil awaaidi ci def xawaarixul adat di def maanaam lu jéggi dayo loo xam ne ku ko yëg rek kooku di yàlla may na ko def ay karamaat xam nga am na ñoo xam ne def karama la ñuy feeñalee ne ñoom góor yàlla lañu bàyyi na ñun loolu yitteeluñu wal ixbaar yi ak di joxe ay xibaar bil kusuufi ci loo xam ne ay kasfu la yàlla ni mu suturalee mbir yi ni muy dogalee dogalam yi moom rek moo ko xam nga yittewoo bëgg ñu xam la nag ngay joxe ay xibaar lu ñëwagul di wax rek lu nekk nga bëgg ko feeñal di ca wax loolu du suñu mbir yitteeluñu
yéen suñuy taalibe yi bu mu leen yitteel bu mu nekk seen mbir li anna zalika naka loolu di feeñal ay karamaat xaydu rijaal yi mooy mbërëbu góor yi mu ngi mel ni góor guy gis baaxu jigéen xam nga loolu lu xeebu la ci góor feeñal mbóot yi nag noonu la mel nee na ci góor ñi li anna al mu'tabara li nga xam ne mooy li ñu nangu indana fi ñun i'tibaar moom la ñu wax reconnaître li anna al mu'tabara li ñu nangu indana fi ñun al kashfu an nuraaniyu mooy kashfu boo xam ne kashfu nuraaniyu la zulmaaniyu du caageen mu nekk kashfu boo xam ne kashfu zulmaaniyu la kashfu nuraani yi mooy wuññig leer kashfu zulmaani yi mooy kashfu boo xam ne lëndëm la kashfu boo xam ne lépp yàlla la ak kashfu boo xam ne lépp seytaane la dafa am awliyaun nuraaniyun am awliyaau seytaaniyun ñun li ñu yitteel ñun góor yàlla yi mooy di feeñal leerug yàlla yàlla dafa wax ci alxuraan ne am na ñu bëgg a fay leerug yàlla yàlla bañ na ne kenn di fay leeram lu dul dafa mat ba yegg ci fa mu bëgg mu yegg fa kon ñun suñu yitte mooy jéem a feeñal leerug yàlla boobu ba dugal ko ci xolu jaam yi ba nga xam ne ñoom ñëpp lépp dana leer ak ñoom ñu xam ni yàlla nekkee di yàlla ñun lii mooy suñu yitte kon suñu jéem a feeñal kashfu mooy feeñal kashfu nuuraani yi ba ñëpp xam ne yàlla rek fi nekk kenn nekk fi mën xam mën a xettali kenn mën a jox kenn te ëllëg àddina ak àllaaxira lu dul yàlla ñun feeñal loolu ci xolu jaam yi moo ñu yitteel waaye du caagee nag ñuy def kashfu zulmaani yi di feeñal loo xam ne day safaan wanteeg nuuraani yi bi fa ayaatuna suñuy kéemaan ñun fi qulubina mu ngi ci suñu biir xol kama anna ayaati gayrina nit nga xamee ne kéemaan yi keneen ku dul ñun fil afaax yi mu ngi ci gox yi ñun góor yàlla yi suñu kéemaan mu ngi ci suñu biir dënn ñu denc ko fu ñu xool nag gis fa kéemaan yooyu ndax ci suñu bopp la jógee nit nga xamee ne ku dul ñun kéemaanam mu ngi ca gox ya wax boobu de yaakaar naa war ngeen ko mën a dégg taalib bee bàyyi kéemaan yi mu ngi ci biir dënnam fees ko dell ba nga xam ne lépp lu nekk ci digg rek da koy taxalee biiram boobu ku dul ñun nag ku dul taalibe bàyyi nag ku dul bàyyam ak ñoñam nag moom kéemaanam ci gox yi la nekk fu mu xool rek yéemu foofa janoo faat bi yàlla rek a mën xoolal yàlla ni mu amee nii mbindee fii xoolal yàlla dooleem bi ñoom foofu la ñuy gis kéemaan yi wali anana naka ñun lu tax ñu mën a am lii yëpp ndax warasatun muhammad yoonu ñun ñoo doon muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon kay ñun kasfu nuraani yi rek moo ñu war a yitteel moom lañu yàlla baaxee itam wal waarisu al muhammad yi ki nga xam ne moo doon muhammad sallallahu alayhi wa sallam ayaatuhu ay kéemaanam yëpp fi qalbihi day nekk ci xolam wa hiya moom an yëkkoona mooy mu nekk fi kulli nafasin ci bépp nokkat muy noyyi rek bépp noyyi muy noyyi yëzdaadu di dollee ko ilman xam-xam wa xaalan ak ci xaal wa zawqan ak ci mbëggeel waaw waarisu muhammad yi ku doon muhammad sallallahu alayhi wa sallam kéemaanam yëpp ci xolam lay nekk kéemaan yooyu nee na mboolem nokkat bu mu noyyi mboolem noyyi bu mu noyyi rek day yëg ndollan ci xam-xam bu koy dolleekul ci xaal buy gën a rafet ci mbëggeel buy gën a dëggu kama ushira ni ki nga xam ne noonu lañ junjee ilayhi jëm ci lu mel noonu ci qawlihi taala ci waxu yàlla ji mu naan sa nurihimu ayatina fil afaaqi wa fi anfusihim yàlla ngi wax ci alxuraan ne danaa won gaa yi samay kéemaan ci gox yi waaye nag wa fi anfusihim ak ci seen bopp itam nag kon ñaar yaa ngoogu ba ca gën a kawe daraja la yàlla jagleel nag baay ak i taalibeem baay ak i taalibeem yëpp baay la rek ban aaya ñuy xamal loolu muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko wax ne ko toppal sa diinay baay ibrahim xamal na it yonent bi ne ko ibrahima umma la ibrahima xeet la wax gi rafet ngeen ko jàngee nuroo na lool ak mbiru Cheikh Ibrahima Niass ak i taalibeem kon alhamdulillah
bàyyi daal ak i ñoñam te ñëpp bàyyi lañu seen kéemaan mu ngi seen biir waala moo xam leen ne annii naka man Cheikh Ibrahim bari'un ku dëñ laa min kulli majdoobin ci bépp majdoob lam yaslub boo xam ne sóobuwul waxoon na leen ko ci lettre yi jàll mu ne man bàyyi dëñ naa ci képp koo xam ne majdoob la bu sóobuwul ku yàlla baaxee mu xam yàlla te teguwul ci yoonu sharia man bàyyi ku set laa ci kooku dëñ naa ci moom wa ama takallumu waaye nag waxee daal wax wa ama takallumu ama ci arab bu ngeen ko gisee rek wax a fa tàmbale mu mel ni kon ñii dañoo bindante woon ak moom lettre wala mu gis seeni mbir leen ci tontu benn par benn kon wax na ci yim wax mu ne wa ama takallumu waaye waxee itam xablal ismi njëkk ndigal di ñëw ci yow nga war a wax fa xalaakun alaku la mu biinul bu wér jéem di wax te amaguloon ndigalu wax mu ne alaku bu wér a wér a wér a wér la yëddulu dana tegtale ala kadibi daawa saahibihi ci fenuk kii woote loolu fenuk borom woote bi di wax njëkk nga am ndigalu war a wax nee na dafay tegtale rek fenuk kii woote ci boppam lu ca nekkul ndax wax ja du ànd ak benn leer te it du yàgg dara rek ngeen gis alkandi ju métti dab ko kon day tegtale ay fenam rek li anna al abda naka jaam imma benn an yashhada al haqq mu janoog yàlla wahdahu moom rek kon fala kalaama lahu amatul dara lu mën a tee wax yàlla rek fa nekk wala isharata li fanaihi amatul fenn fu mu mën a junj ci jeexam jeex na fekk na yàlla mu nekk fépp bëggan ko jege bu mu xolam ba muy joxoñ moom nekkul yàlla ci boppam fan la mën a waxati jëmale waxam foofu koy wax amatu fa wa ima benn yashhada mu seede alxalqa mbindee fi benn it mu janoo mbindee fi gis boppam kon defal woo moom mu kallafun ku ñu togg la ay jëf charan ci sharia kooku mooy nitu sharia fokk ñu teg ko ci yoon defal lii bàyyi lii defal lii bàyyi lii kon ki nga xam ne dafa janoo mbindee fi di leen gis di gis boppam di bëgg lu baax ci boppam léegi-léegi mu bëgg ko yoonam ci ñeneen ñi kooka fokk ñu teg ko ci yoon defal lii bàyyi lii bu wàccee yoon rek ñu teg ko yoonu sharia kon da ngeen di gis ne borom maarifatu billahi xam yàlla moom tënkootu sharia ànd ak nag war na def lépp waaye nag moom nañuy digalee ka xamul ak nañ koy digalee waratul nekk benn ndax mbaax lépp luy mbaaxal ci biiram daf ko jikkoo melowoo ko mu war a nekk waxinam ak jëfinam nekk xaalam ak maxaalam ku dul moom nag kooku dafa war a téye làmmiñam noppi tegu ci kaw sharia fu ko sharia jaarloo rek fa la war a jaar wax la jëfóot waaye yaakaar naa war ngeen ci am ak dégg bu rafet wa gayru haadayni al mashhadayni lu dul ñaari seedewaay yii nag janoog yàlla wala janoog mbindeef yi lu dul ñaar yi rek ne baatilun neen la ñaari janoo yi rek mu mën a am janoog yàlla gisatoo mbindeef yàlla rek nga gis wala janoog mbindeef yi boobu jàpp nekkul yàlla muy fu nekk fépp yéen ci mbindeef yi kon yow da ngay tënku ci sharia wallaw zanna bu fekkee ne foog na saahibuhu borom melokaan bii ne annahu naka moom melokaan bii annahu naka jëfee loolu baatinun baatin la wal baatinu baatin laa yekkoonu du nekk mukk zahiran di lu feeñ ku foog loolu it baatin du nekk mukk di zahir lu ci nekk rek lu boppam la wa anshadu wëy nañu ñoom góor ñi wax nañ ci loolu wax yoo xam ne ñu ngi koy wëy ne man saara ruuhu fa afsha sirra muctamidan lam yamanuuhu ala al asraari maasha nee na man saara ruuhu képp koo xam ne déyaale na ñoog moom jox ko mbóot fa afsha mu wuññi mu siiwal a sirra mbóot ma muctamidan di ku ko tey lam yamanuuhu wóolootuñ ko mukk ala al asraari ci mbóot yi maasha fekk mu ngi dund fekk mu ngi dund rek dootuñ ko wóolu ci mbóot yi kon ñiy joxe mbóot ci baatin dootuñ ko jox mbóot ndax mbóot yi mbóot la koy joxee góori mbóot yee jox ña ko yeyoo ci góor ñi mbóot yi kuy feeñal mbóot rek nag bañ xamee la ko ci zaahir mbaa ci baatin ña koy joxe dañ koy téye fekk mu ngi dund rek dootuñ ko jox loolu la wax ñoom ñooñu di ko feeñal dootuñ def loolu kon mooy tan defu leen
ndax ngeen nekk ci ñu koy daraja yi jot ñu baax yi te mu sax ci ñoom wa ayu majdubin ku mu doon ci majdub yi rek wa ayu majdubin ban majdub yatakallamu mooy wax laa yanaalu te du am almazida ndollan min nii ci man wala boobu wa ayu majdubin ku mu doon ci majdub yi ñu yàlla baaxee xamal leen boppam yatakallamu muy waxee bu mu ci doon rek muy waxee mbóot yi laa yanaalu du am mukk almazida ndollan min nii jógee ci man kuy waxe mbóot yàlla baaxe la ba nga xam yàlla nekkam di kenn ngay feeñal mbóot yi dootoo am mukk ndollan lu jógee ci man te ndollan yëpp ci man lay jógee nit ñi jógee ci man ndollan yëpp ci man lay jógee ndollan ci yonent rek lay jógee yàlla léppam jox na ko Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon lu nit bëggati rek ci yàlla ci yonent nga koy amee yonent itam léppam jox na ko ci buntam yonent na sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ibrahima nee na moom la kon ne képp ku yàlla baaxee mu xamal la kenn yàlla ngay waxee mbóot yi nee na dootoo am ndollan lu jógee ci moom dootu la am ubbil bunt bi nga mën a amee ndollan li am nii naka man Cheikh Ibrahim la aynuhu du ma ko dimbale mukk ala maasiyatillahi ci mooy yàlla taala kawe na ndax loola muy def di feeñal mbóot yi mooy yàlla la kon dootuma ko jox benn ndollan ndax su ma ko joxee ndollan dafa mel ni maa ngi koy dimbale ci mooy yàlla te duma def loolu kon nag waxtabiru na ngeen considéré li ma wax na ngeen jàpp li ma wax na ngeen ko fullal waxtabiru fi sha'ni ba'dihim fi sha'ni ba'dihim ci mbiru ñenn ci ñoom fii man ci ñi nga xam ne taqaddamakum jiitu woon nañ leen man ñoo xam ne manaatuhu may tere naa leen minal kalaami ci wax baadama rabaytuhu gannaaw bu ma ko tarbiya ñenn ci ñi leen jiitu woon wala kenn ci ñi leen jiitu woon ñenn ci ñi leen jiitu woon boobu am na ci ñoo xam ne tere woon naa leen wax gannaaw bu ma leen tarbiya ba ñu yegg ca dayob lañ doon soxla ci yàlla watamaada ñu wéy rek alama manaatuhu ca la nga xam ne tere naa leen ko li hawan ngir bànneex bakkan muttabain boo xam ne buñ topp la rek waqataatu ma dagg madad yi sama ndollan buñ doon jëlee ci man falam yantafi te jëriñu wuñu ba mukk nag dootuñ jëriñu waxalaka te alak man samia képp koo xam ne dafay déggee min wi ci moom kuy jëlee ci moom it day alako rek te kon lam yantafi falam yantafi te jëriñu wuñ waxalaka te mu alakoo moom waa jooju man samia képp koo xam ne dafa déggee min wi ci moom fahima mu dégg aswa a xaalan melokaan ba gën a ñaaw samo ak fahmu ci arab wolof bu koy teg ci dégg rek lay wax waaye samo mooy déggee ci nopp fahmu mooy xam la nga dégg waaw kon képp kuy déggee ci ñoom rek dana xam ne lu gën a ñaaw ci lu ñaaw la déggee ci moom daa iman faw rek lu ñaaw rek la ñuy déggee ci moom wa asfala maqaaman te day fekk mu gën a nekk su gën a suufe maqaama ci ñëpp zahiran ci lu feeñ wa batinan ak lu nëbb wa saidu ku texe man mooy koo xam ne waida bi gayrihi keneen ku dul moom day waaroo ci moom ba am ak texe ku texe mooy koo xam ne ci nit ñi dañuy jëlee ci moom texe mbaaxam day wàllaate wa hubbu zuhóori bëgg feeñ nag yem na o day tere ak zuhóor a feeñ bëgg a feeñ jamono bu nekk yitte woo ko day tere nit ci bëggatul feeñ wa ana man bàyyi walillahi alhamdu maa ngi sant yàlla abdul hadrati maay jaamu péyub yàlla bi abdul hadratil ilahiyati maay jaamu péyub yàlla bi maa yore lépp yàlla ndax wax ko du tiitar ci moom ndax gis nañu ko ba ay taalibeem léegi fu ñu dem rek ci ñu gën a kowee dara ci xam-xam yi ci melokaan yi la ñu bokk kon tey seen njiit bi bu ne mooy jaamu xadra bi jaamu péy bi loolu lu neex a dégg la lu neex a gëm la nee na walilahi alhamdu waaye ñu it nañu wax alhamdulillah kon walillahi wa anna man Cheikh Ibrahima walillahi alhamdu maa ngi sant yàlla abdul hadrati maay jaamu péyu yàlla bi abdul hadrati ilahiyati maay jaamu péyu yàlla bi lam yasarqini gayruha lu dul moom rek yéegalu ma lu dul yittewoo loolu du tax kenn mën a am ak yéeg ci man
laa uridu bëgguma minkum ci yéen jazaan benn fay bu may amee ci yéen ci li ma leen di jubal ngeen dem ci yàlla wala sukuran bu caagen ma bëgg ci yéen ngeen sant ma ngeen gërëm ma tax ma leen teg ci yoon déedéet yitteelu ma laakin waaye nag ajri sama yool sama fay an takunu mooy ngeen nekk yéen daal lillahi ngir yàlla rek billahi ci yàlla mooy ngeen nekk jamono bu nekk ci yàlla loolu mooy sama fay yàlla li mu bëgg ci jaamam yi mooy jaam yi dellu ci yàlla kon jubal bi ma leen di jubal ngeen dem ci yàlla bëgguma ci yéen fay bëgguma ci yéen ngërmande li ma ci bëgg rek mooy ngeen nekk ñu dellu ci yàlla ngir yàlla min gayri iltifaatin ila al hawa ci lu nag may gestuwaat di jëm ci benn bànneex bu ñuy mën a amee ci loolu may def ci yéen wa taabiru wax wa taabiru leeral qabla al izni njëkk nga am ndigal ca def taabir mooy wax li ñuy wax exprimer wala ni ñu ko mën a waxee mu leer mooy wax rek nee na njëkk nga am ndigal xawan bànneex la mu tabo am boo xam ne buñ topp la rek di wax njëkk nga am ndigalu wax nee na bànneexu bakkan bu ñu topp la rek takat wa nafsu bakkan xabisatun lu ñaaw la lu jara daw la ndax day yóbbu nit ci lu ko alak fa tooboo na ngeen tuub illa baari ukum dellu ci seen borom faqtulu na ngeen rey anfusakum seen bopp ci seen nekkul borom zalikum loolu de xayrun lakum moo gën ci yéen inda baari ukum fa seen borom loolu aaya alquran la fa tooboo illa baari ukum faqtulu anfusakum zalikum xayrun lakum inda baari ukum bàyyi ñuy jàngal aaya boobu ci matuk lettre bi fa tooboo na ngeen tuub dellu illa baari ukum ci seen borom illa baari ukum ci seen borom ci leen bind faqtulu na ngeen rey anfusakum seen bakkan bi nga xam ne moo leen di alag rey leen ko ba mu dee yéen ngeen def ci nekk yàlla di yàlla daalikum ngeen def loolu de xayrun lakum moo gën ci yéen inda baarikum fa yàlla mi leen bind albaqara suratu baqara la aaya boobu nekk wa asalullaha maa ngi ñaan yàlla an yaquta mu jàpp bi majamii qulubina ci sunu buumi xol yi ila akmali maarifatihi ba ñu yegg ca xam ca gën a mat bu ñuy xam yàlla wa yatawalaana te mu méngoo suñu mbir moom yàlla wa yatawalaakum te mu méngoo yéen ñëpp seen mbir foofu wa moom yàlla yatawalla saalihina mooy méngoo mbiru ñi nga xam ne ñooy ñu baax ñu jaar ci ndigalam ñooy ñi nga xam ne dañoo tegu ci yoonu li mu bëgg li mu gërëm wasalaamu lettre bi yem fii min illa Cheikh Ibrahim dicté la bu Cheikh Ibrahima dicté nag ibni alaaji Abdullahi Tijaani yi muy ab lettre boo xam ne mu ngi ko defee ci Kooti alf wa salaasamiatin wa arbaina 1349 hijriya la bàyyi defee lettre bi ci Kooti la def nafaana allahu barakatuh assalaamu aleykum wa rahmatullah